أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير مقل شيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا قللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كيف الكيف وتنزه عن الكيفية وأين الأين وتعدد عن الأينية ثم الصلاة والسلام على سيد الأكوان وعلى آله وصحبه في كل وقت الأوان محمد بن عبد الله بن عبد المطلب ابن هاشم صلوات الله وتسليماته تفاضل على هذا الجناب محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi del di sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala di julli ci yonentam bu tedd ba muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu di ñaan yàlla borom bi yal na yàlla nangu suñu jaamu yàlla waaye di ñaan yàlla borom bi mu jéggal ñu mboolem bàkkaar teg ñu coono siraatul mustaqima. fa tabarakallahu di jiital nuyoo ci alxalifatul aam li tariqatul qadiriya di cheikh bu Sidi Mokhtar Kunt di ñaan yàlla yal na yàlla woyofal yan wi di ñaan yàlla mu bàyyi ko ci kanamu njaboot gi fa tabarakallahu di nuyu mbooleem xalifa yëpp buñ ko nuyoo rek yóbbu njabootu kunte gi yëpp góor ak jigéen fa tabarakallahu waaye di nuyu suñu wéju bu tedd bi nga xam ni moom la ñuy bokkal jotaay wi nga xam ni huwa alladi yaarifuhu naasu bil juudi wal karam wal amaanata wa siddiq wa siyam di alaaji Cheikh Moussa Diakhaté di ñaan yàlla yal na yàlla guddal fanam yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi di ñaan yàlla mu dëgëral ko. mbokk jullit yi fa tabarakallahu bu ngeen gisee jotaay wi rek nga xam ni jotaayu wu taaru la waaye jotaay la woo xam ni jotaayu xéewal la jotaay la goo xam ni jotaay alquranul karim la ngir xale yi nga xam ni tijji nañ fi baatu yàlla kaddu yàlla bi nga xam ni moom la yàlla waxoon daan ne law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaasi'an mutasaddi'an min xashyati llah wa tilka al amsalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. waaye kaddu gi nga xam ne moom la yàlla waxoon daan ne inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam yàlla daan ne alquran gi moo leen mën a teg ci yoonu siraatul mustaqima mooy yoon gu jub. waaye alquran gi yàlla ne bu ma ko wàcc woon ci montagne gi tasaaroo ngir ragal yàlla mu mel ni mag ñu sell ñi waaye mag ñu baax ñi rawatina jaarleeg suñu wajur bu tedd bi di El Hadj Cheikh Moussa Diakhaté tàggat ci njaboot gi yar leen ci ba daara ji nga xam ne fa tabarakallahu di daara quranul karim bu El Hadj Cheikh Moussa Diakhaté nekk fële ca Mbambilor cité comico nga xam ne at wu nekk dañuy taxawal bés bu mag ngir xale yu wàcc alquran ngir xale yu mokkal alquranul karim ngir ñu war a wane jëmm alquran nga xam ne xale yooyu ay or lañ ay wurus lañ noo ko mën a tuddee rek da nga gis dépassé na foofu. ren tey ñu indi ko fii ci kër Cheikh Moussa ngir lan nekk annonce boo xam ne yëgal nit ñi kat ren incha allah war a nekk 7e édition boo xam ne ci lañ ko war a def jàpp ko le 2 juin incha allah rabbi di ñaan yàlla yàlla ci yàlla yóbbu si jàmm. fa tabarakallahu mu mel ni loolu xéewal la yiw la waaye loo xam ne kay jullitu yàlla bu ci nekk kenn ku ci nekk ñun rek ñaan na yàlla ngir yàlla may ko njaboot ngir ñu mu jàng alquranul karim
waaye ñaan na yàlla ngir yàlla may ko njaboot mu toog di ko jàngal alquranul karim waaye ñaan na yàlla ngir yàlla lan dimbali ko ba daara alquran di bari waaye daara yi xale di jàng alquran ñu man leen tette yar leen ci li nga xam ne mooy yoonu siraatul mustaqima moo tax tey nga gis tey ji jëmm ji El Hadj Cheikh Moussa Diakhaté yar ci njaboot gi waaye tàggat leen ci soññ leen ci alquranul karim tey jii lool la ñu war a yeesalaat incha allahu rabbi fa tabarakallahu di ko yëgal ñëpp di ci woo ñëpp incha allahu rabbi ñu ngi bokk ak jotaay Cheikh Sidi Mokhtar Diakhaté mi nga xam ne war na yëkkati kaddu wax ci kaddu ndaw ñi ak woote ci kër mboolem kër yëpp bu ci noppee soxna yi tedd yi fa tabarakallahu nga xam ne ñoom ñooy yaayu daara yi tey ñoom ñoo sukk jur waliwu waaye ñoom ñoo jur nituk yàlla ñoo jur président képp ku am wilaaya ci kaw suuf ñoom ñoo sukk jur ko moo taxoon yàlla wax daan ne wa maryam nata imrana allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin mu mel ni sukk gi ñu sukk jur moo tax gis nga tey góor toog na tari alquran waaye jigéen toog tari alquranul karim nga gis ne lii mooy Sénégal waaye lii mooy teranga Sénégal muy alquranul karim incha allah kenn ci ñoom dina yëkkati kaddu ngir woote waaye yëgal nit ñi bis bu màgg boobu fa tabarakallah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu min ashaytani rajim bismillahi arrahmani arrahim summa salatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa qabibana mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullah di santaat yàlla bu baax bu ñu yàlla defee ñu teewee bis bi ñu dajaloo tamit bis bi nga xamante ne ñun ñëpp moom la ñuy waajal mooy bisu alquran soo leen déggee si baat yu tedd yi fi jóge muy baati alquran nga xam ne diine woote na lu mu woote mooy conférence bi nga xamante ne moom la ñuy organiser chaque année ñu war ko amee fële si Mbambilor cité comico ki nga xamante ne moo ko jiite muy oustaz imam el Cheikh Bekay Diakhaté si loolu noonu ñoo ngi ziare ki nga xamante ne mooy suñu kilifa muy El Hadji Cheikh Moussa Diakhaté mu nekk suñu buntu si xalif général des Qadiriya muy Cheikh bu Mohamed Kunta ginnaaw moom bu ñu ko nuyoo rek nuyu neen xalif généraux yi nekk si réew mi ak biti réew yëpp bis boobu tamit ñoo ngi si woo ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokku jullit yi ñi nga xamante ne képp kuy naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñoo ngi lay woo si bis boobu rawatina tamit waa Mbambilor di si woo ñëpp di si woo bépp mouvement bi nga xamante ne mouvement jeunesse la rek ñoo ngi la si woo si bis boobu noonu bis boobu tamit dina doon bis bi nga xamante ne dinañ si fàttaliku suñu kilifa muy Cheikh bu Mohamed Kunta ñu gën ko xam si baay bu ginnaaw moom dina am ñeneen ñi nga xamante ne dinañ leen fàttaliw si bis boobu ñu fekke woon daaw te ren yàlla def na yàlla def na lu gën yàlla jël leen ñu war leen fàttali tamit si bis boobu ñaanal leen yàlla man neen si tudd si ñi ki nga xamante ne mooy Serigne Abdou Latif Kunta war neen ko fàttaliw si bis boobu ki nga xamante ne tamit mooy Serigne Abdou Rahman Kunta moom tamit war neen ko fàttaliku si bis boobu war neen si fàttaliku ki nga xamante ne mooy Serigne Sidi Makhtar Kunta ñu gën ko xam si El Hadji Sidi Makhtar moom tamit dinañ ko fàttaliku si bis boobu dinañ si fàttaliku tamit ki nga xamante ne mooy Serigne Sidi Abdallah Kunta tamit dinañ ko fàttaliku si bis boobu dinañ fa fàttaliku tamit ki nga xamante ne mooy Cheikh Seynabou Diaw dinañ fa fàttaliku ki nga xamante ne mooy maire Binta Touré dinañ fa fàttaliku tamit ki nga xamante ne mooy Ousmane Mané ñooñu ma tudd mooy ñi nga xamante ne ñoom la yàlla jël ñu fekk woon ko daaw te fekk wuñu ko ren war neen leen ñaanal yàlla si bis boobu ñu naan yàlla jéggal leen yërëmen xare leen àjjana yàlla boole leen si jotaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis baa ngi noonu di si woo mbokk jullit yëpp di si woo tamit rawatina waa Mbambilor seen bis la yéena ko moom di si woo tamit waa Colobane Guy Murit di si woo waa Sénégal bi yëpp nga xam ne alxuraan moo woote te alxuraan moom waxu suñu borom la su wootee képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah rek woo ne la si bis boobu asalaamaaleykum rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billah ali azim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar
di ñaanal yàlla suñu borom yàlla nañu yàlla may ñu teewe bis bi ay at yu baree bari di ziar suñu kilifa yëpp kilifa diine yi ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal yàlla yàggal leen fi di ziar suñu waajur El Hadji Cheikh Moussa Diakhaté yàlla na ko yàlla yàggal suñu kanam bu baax a baax mbokk yi nag bu ngeen gisee jotaay bi xam ne li daan xewati na ki daan wooteeti na muy bis bu màgg bi nga xamante ne mooy bisu alxuraanu karim bi di conférence bi nga xamante ne moom la ñuy amal te imam Cheikh Bécaye Diakhaté di ko amal fële ci cité Comico Bambilor ñu koy amal le 2 juin incha allahu rabbi fële sa Comico ma toogal fi waa ñi nga xamante ne mooy yaayu daara yi di sama mbokk jigéen ñi di leen woo ñoom ñëpp ci bis bi di leen wax ni ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi di leen woo ci waañ bi di leen woo ci liggéey beeg yëpp ñu teel koo préparé incha allah di woo ñi nga xamante ne ñooy waa Comico ba ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn di woo ñoom madame Diouf ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar ci bis bi di woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy groupe Sopp Nabi bi nga xamante ne mooy bi El Hadji Cheikh Moussa Diakhaté fii si koñ bi te Ndeye Awa nekk présidente bi ñoom tamit woo nañ leen ci bis bi di woo waa Sopp Nabi bi nga xamante ne mooy sama koñ ñoom tamit woo nañ leen ci bis bi nga xam ne présidente bi mooy soxna Binta Thiam ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo soxna Jaxu Samb ak Aji Seck Ngone Diop ñoom ñëpp Ngone Dieng bàyyiwuñu kenn Alima Daabo moom nga xam ne moom mooy à chaque fois conférence bi moom moo yor wàllu waañ bi wàllu laax bi moo koy amal di ko togg ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi di leen wax ni bu kenn manqué woo nañu yaay daara yëpp waaw woo nañu yaay daara yëpp ñu ngi leen di xaar ci bis bi bu soobee yàlla muy le 2 juin incha allahu rabbi di yoru alxuraan bu daara El Hadji Cheikh Moussa Diakhaté bàyyiwuñu kenn yàlla may ñu teewe ko te ñëpp tal ko kenn bañ a manqué le ci barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim summa salaatu wa salaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ñu ngi delluwaat di yeesalaat sunu cant ak sunu ngërëm ci borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo nu baaxee bis bi te mu si juróom ñaareelu bis ci li ñuy wax conférence daayira alquraanu karim ñu ngi koy sant borom bi yàlla bu mu doon sunu mujj jotaay ci kaw suuf ñaan yàlla subhaanahu wa taala ñu fekkee ko total ko waaye di yëg sunu nuyoo ak sunu ziar di ko jox ki nga xam ne mooy xalifa général des cadres di cheikh bu Mohamed ibnu cheikh Sidi Mokhtar ibnu cheikh bu Mohamed Kunta mu tegal ñu ko nag ci loxo xalifa général yi yëpp ci biir réew ak ci bitim réew yëpp ku yëpp koo xam ne rek xalifa général nga rek ñu nekk ñu di lu ko ziara di leen ñaanal yàlla nag yàlla guddal seen fan doon leen wér ak jàmm di jaare mboolem jullit yàlla yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla bu mu doon sunu mujj ziarante ci kaw suuf di wax ni tamit ñu ngi yëkkati sunu nuyu ak sunu ziar di ko teg ci loxo imam ki nga xam ne mooy Cheikh Bécaye mi nga xam ne moo yor daara ji ak mboolem ñu ma ko seqal ci góor ak jigéen mag ak ndaw ci cité Comico ñu leen koy ziar baax di jiital imam yi ak maamoun yi yi teg itam ñi nga xam ne ñooy sous préfet ak préfet yëpp ak ñi nga xam ne tamit tubarkal ñooy maire ak adjoint maire yëpp nga leen di nuyu nga xam ne bis bi bisu jullit yëpp la ndax ñun jullit kenn amul lulu alquranul karim ndax alquran moo ñu defaral sunu àdduna moo ñu defaral sunu alaxira kon yaakaar na dañ ci bàyyi xel bu baax ñaan yàlla subhanahu wa taala li nga xam ne yàlla dogal na ñii ñu ngi koy yéene parce que ne ko def yaan yàlla matali seen yéene ñu fekkee ko tatal ko jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam di gërëm bu baax nag ñi nga xam ne ñooy waa cité Comico yëpp rawante nag góor ñi dañu ma jégal waaye yàlla dafa wax ne na ngeen na jaamu te ngeen topp seen ñaari waajur waaye moo jiital jigéen de kon boog ñu ngi leen di gërëm bu baax jigéen ñi ñu teew ak ñu teew di gërëm nag góor ñi tamit ndax gis nañ ñi ngeen téye daara ji ci alquran rek tax barke alquran topp ne leen yàlla na yokku ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñii fa ñëw di bind seen njaboot ngir bëgg a xam alquranu karim yàlla na yàlla moti seen yéene xale yi yàlla na yàlla def leen mag ñu màggaale ak alquranu karim ba fees seen dënn del ba ñoom ñu dem di ko jàngale yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla motali jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla may nag ñu fekkee bis bi te taal ko ñu ñaan nag subhanahu wa taala
mboolem julit yi yëpp kuñ ci woo rek déedéet woowuñu alul àdduna de waaye xéewal boo xam ne lu ñu am ñu bëgg ñu bokk ñun ñëpp jëriñoo ko ci àdduna jëriñoo ko ci àllaaxira daara nag lu ci waay def sa bopp nga def rek ndax yàllaa ko moom yàlla yàlla nag ñu fekkee tal ñu ngi baal wax ñëpp di baal wax ñëpp di ñaan yàlla nag sunu koor gi jàll yàlla bu mu doon suñu mujj weeru koor ci kaw suuf yàlla bu mu doon suñu mujj weeru koor ci kaw suuf yàlla ñu ko fekkee dal ko lii ñu dënmal ci tabaski yii yàlla may na fekkee ko te dal ko jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين صدق الله العظيم